أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله على اللهاه مزب إبليس بلا انتهاه لله ذي الأرضين والسماه كلي ولي حجاد بالنماه بارك لي في الحركات والشكون رب الذي قد خاد لي كن فيكون mbokk julit ñi mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziara te di leen ndokkeel te di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira di fas yéene incha allahu taala waxtaane diine waxtaane lislaam waaye rawatina bés bii nga xamante ni mooy jubluwaayu murit yi di jubluwaayu julit ñi muy màggal gi nga xamante ni mooy 18 safar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul taxoon wax ni yow yàlla war na ma sant la cant goo xamante ni du am fu mu tàmbali waaye it dina am tamit fi nga xamante ni kat foofu la ko nar a yóbbu waaye di wow mboolem murit yi ak julit ñi ngir ñu jàppale ko ngir ñu santale ko sunu borom subhanahu wa taala ba taxoon mu wax ne nawaytu sukrika ya rabbi li nga xamante ni loolu la woote julit ñépp di war cee gis seen bopp ndax xam nañ ni cant la goo xamante ni képp ko xamante ni dugal nga ci sa dërëm wala dugal nga ci sa loxo sunu borom subhanahu wa taala ci boppam moo lay fay ndax wax na ni li gën a tuuti ci tàmbalee ko ci ginaar ba lu gën a rëy ba ci dem ci giléem bu ci waaye xeeb dara kon bu ko defee rek mbokk incha allahu taala ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni mooy màggal gi rawatina nag li ñu xamante ni mooy yoonu géej gi incha allahu taala waaye kon bu ko defee incha allah ñu fas yéene dalal sunu mbokku taalibe yi nga xamante ni ñu ngi nii toog di ay jëmm yu tedd di ñoo xamante ni ku leen xam leen ci diine ku leen xam leen ci lislaam nekk it ñoo xamante ni ay royukaay lañ waaye di dundal yoon gi nga xamante ni mooy yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi ki ñu ciy njëkk a tudd mooy Serigne Youssoufa Sène mi nga xamante ni borom xam-xam la di waxtaankat waaye jaare ko ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul te di wax ni incha allahu taala bu tàmbalee rek maanaam ñëpp dinañ xam tolluwaayam ci li nga xamante ni mooy yoon wi di ku jàmbaare lool waaye it ñu am ki nga xamante ni mooy sëñ Daam Xumma mi nga xamante ni moom sunu borom da koo jagleel mu bokk ci ñi nga xamante ni dañuy yëkkati xasida muy jànkatu xasida goo xamante ni kat maanaam ñu bëree bëri ci réew mi rawatina ci gox bii di Mbuur xam nañ ko kon bu ko defee incha allahu taala it moom it dinañ ko jox mu feeñal yéenam ànd ak suñu aas mi nga xamante ni àndandoom la fas yéene ànd ak moom ci li nga xamante ni mooy xaside yi kon bu ko defee rek mbokk yi dañuy yëkkati kàddu gi rek daal di koy jox sëñ Youssoufa Sène bu ko defee mu nuyu li nga xamante ne mooy askan wi bismillah a'uuzu billahi samiil aliim min ash-shaytaani rajiim laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil aziim wasalaatu wasalaamu ala afdalil xalq seydina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi diin ayuha al ixwa nuxayikum bi tahiyati al islaamiya wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëlmal ci ay saxaabaam toftal ca ñi topp ci moom yépp te diine yëkkati woon leen ñu ciy bay seen waar ñu ngi leen di jaajëfal di leen ndokkeel di beral ab nuyoo akub ziyaara waa daara ji nga xam ne fii la ñu ñëw muy Mbour FM Mbour TV di ñaan yàlla suñu borom defal leen tawféex Mbour FM TV kër gi yàlla suñu borom yëkkati ko te fi jàmm di jaajëfal suñu mbokk mi nga xam ne moo ñu fi wax suñu Moussa Ndong di suñu mbokkum taalibe di siyaare ñi ñu àndal suñu Daam Xuma suñu As Mbuub waaye mboolem ki nga xam ne yaa ngi yëngatoo ci kër gi rek ñu lay ndokkeel suñu Moussa xam naa ne dañuy daggali nuyoo gi foofu di wax ne mbooleem ñi ñuy déglu rawatina gox ba ñu bàyyeekoo ñu ngi leen di beral ab nuyoo jullit di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu rawatina waa Cooses onkat ak mbooleem fu waay nekk te di ñu seetaan ñu ngi leen di defal ab nuyoo di fas yéene waxtaane li nga xam ne moo jëm ci màggal gi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar te amoon ci sëriñ bi joxe woon ci ndigal kon dañuy daaneel foofu kàddu nuyoo yi ba ca kanam incha allahu taala. jërëjëf si Youssou mu mel ni kàddu yi am na solo ndax ku dégg ni nga waxee xam ne nuyoo bi jotale na kon bu ko defee rek dañuy jox suñu as
bu ko defee moom tamit mu daal di nuyu ñi nga xamante ni du ñëw ñu seetaan. ñu ngi nuyu mbokk yi daal di yëpp Mbour FM TV leen di siyaar bu baax a baax wax dëgg leen ñaanal si borom taxawu leen ñu ngi siyaare ji di commencé di jiite ba ci suuf ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di siyaare seen usambal ni bu baax a baax ak seen yusu seen ni ñu àndal ak seen i asma ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax ngeen def. jërëjëf kon bu ko defee rek ñu jox suñu as mi nga xamante ni moom it ci plateau bi la bokk ñoo ngi suñu daam ñi nga xamante ni ay wëllëre lañ nga xam ne fu suñu daam génnee rek daanaka da koy yóbbaale mu nekk awur katam kon bu ko defee rek incha allahu taala dañuy tàmbali li nga xamante ni mooy waxtaan bi sëñ Youssou tey nag ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni mooy yoonu géej gi nga xam ne moo waral màggal gi ndax xam ngeen ni yoonu géej gi kenn mënut a tudd màggal gi te waxoo yoonu géej gi ndax mën nañ ne yenn la goo xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko yenn woon ngir dimbale li nga xamante ni mooy umma islamique bi nga xamante ni nekkoon nañ fi di taxawal lislaam am ñu ko fi jiitu woon waaye kenn ku ci nekk rek bi nga jéemee daal di jéem suñu borom subhanahu wa taala dogal sa nga dem ba sa kattan jeex say ay noon taxaw sa kanam ba lépp loo xamante ni woon taxawaloon nga ko mu daldi laal suuf ba tax na Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom it bu mu ñëwee daldi xam ne ñee la ñu woote woon rek mooy dëgg mooy lislaam waaye lislaam googu gi it moom it mu fas yéene koo woote waaye mu yëkkati koog beneen stratégie boo xamante ni wute naag ñi ko jiitu woon ñi nga xamante ni yëkkate woon nañ ko ndax bu ngeen xoolee mag ñu baax ñi fi jote jaar ku mel ni Cheikh Omar Foutiyou mi nga xamante ni takkoon ay xare di def jihaad di liggéey lislaam boo suñu boom subhanahu wa taala dogal gis nga ay mbiram na mu mujjee waaye it boo xoolee ku mel ni Maba Jaxu Ba it nga xam ne moom it àndoon nag doomu sëriñ yu bari ngir liggéey lislaam waaye bi nga xamante ni suñu boom subhanahu wa taala dogal na mu woote diine ji ànd ceeg ay góor yàlla yu bari ba ci sëñ Mamor Anta Sali gis nga ak ñoom Lat Joor ak ñoo nga xamante ni la leen taxoon a jóg moo nekkoon lislaam waaye suñu borom subhanahu wa taala dogal bañ defee ba seen doole jeex seen mbir mujj a gàntu Ahmadou Cheikh yi tamit noonu ba suñu jàmbaar ji daal di feeñ mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daal di wax ne nag moom insha allahu taala fas yéenaa liggéeyal lislaam waaye ci anam goo xamante ne dina wuteeg stratégie gi nga xamante ni ña ko jiiti woon moom lañ doon doxee muy ay ngàndaay Cheikh Ahmadou Bamba nag bi mu ñëwee daal di taxaw nag wax ne fas yéenaa dundal sunna si yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jaare ko ci nag ci tagg ak ci liggéey waaye tamit jaare ko ci ni nga xamante ni mooy jihaad yi nga xamante ni mboolem ñi fi mus a jaar yoon googu lañ ko jaare mu mel ni kon foofu nag lañ bëgg a duggee doon la laaj yow Sëñ Yuusu lan mooy sababu li nga xamante ni mooy demu géej gi lan mooy sabab bi. li tax mu neex waxtaane mooy lépp loo koy waxal rek dala kaa bindal tegal la te yaa ngi may laaj sababu tukki bi yaa ngi may laaj liggéey bi mu liggéey lan mooy sabab ya ni ko tubaab di waxee toute chose a une cause lépp loo gis muy dox rek dafa am lu ay asbaab yu ca dox te sëriñ bi moo tontul boppam dinañ dugg ci taxliqaat yi muy commentaire yi sëriñ moo waxal boppam ne sababu gaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi kon defe naa loolu mooy réponse bi waaye dañ koy faram-fàcce ndax dafa jar a bàyyi xel junj nga léegi ay mag ñu bëri junj nga ay kilifa yu bëri fa ñu jaar seeni mbir tubaab bi ñëw gàllankoor leen la ñu bëggoon donte bu dee am na nañ ko yéene woon amul noonu waaye sëriñ bi dafa am lu mu yéene woon dafa njëkk a wax ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xaraar wa inni ahmadu nee na moom ahmadu ab jaam la joo xam ne li ko yitteel rek mooy yeesal sunna seyduna muhammad alayhi salaatu wasalaam kon sëriñ bi ci suñu déggin
ñëwul sos fe lu bees lu wuuteeg la nga xam ne moom la Seydunaa Muhammad indi woon déedéet nee na li Seydunaa Muhammad ñëwoon wàcc Makkatal Mukarrama suñu boroom roof ko ci moom muy diinal islam moom Sëñ Tuubaa nee na jamono bi mu fiy feeñ daa fekk loola mel ne lu ràpp mu ñëw nag ngir yéesal ko waaw mu ngi noonu la ko sëñ Musaa Ka di woy naan lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sow jant fépp mel ni làmbaay kon noonu la demee nga xam ne jamono jooju sëñ Musaa Ka di woy loolu bëri na ay folklore yu ñu dugal ci diinal islam ñii di boddi ñi nga xam ne nangootu ñëw fësal seen jaamu yàlla sëñ bi ñëw nag nee na moom day sori loolu bëgg a yëkkati fa jaamu yàlla nekkoon mission boobu nag xidmatul muxtaar la ko tuddee liggéeyal njool màkka mi nga xam ne mooy ku ñu tànn ki noonu la ko sëñ Tuubaa tuddee kon boo ma laajee ci asbaab bi day laaj ñu faram fàcce ko sëñ Tuubaa nee na daa ñëw am yéene liggéey lu mu war a liggéey boobu nag jubluwu ci lu dul liggéeyal ko soppe mba rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam waaye bu liggéeyee loola ba noppi daa am martaba bu mu ca war a jële lu jara bàyyi xel daa am marxala bu mu ca war a jële marxala boobu mooy xaadimu rasul tey ki war a nekk caméraman ci télé bii dañ koy togg formé ko ba mu doon caméraman boo xam ne bu mucc ayib la ñu jël ko defal ko ay lijaasa mu ñëw nag ñu recruter ko muy liggéey fii Sëñ Tuubaa nag bi mu waree soobu ci liggéey boobu daa am lijaasa bu ko doon xaar muy xaadimu rasul te xaadimu rasul googu soo gisee li tax ma arriéraat ba foofu mooy fa ñu jëm day laaj nga laal fii ba noppi xaadimu rasul googu Sëñ Tuubaa xemmem ko gaa yi nga jëkk a tudd ñépp ko bëggoon a doon dëgg la muy cër la boo xam ne yàllaa koy tappal ab jaamam bi ko nangoo sonn ci jot ca cër boobu waaye ña ko njëkkoon a bëgg yëpp kenn ku nekk bañ la wonee nattu ya ca tege nattu yi nga war a tegoo ba noppi door koo doon kenn ku nekk da ngaa delluwaat ginnaaw ne kat lii li ma koy bëgg ak li muy baax ak li muy neex teg leen ko ci suuf ndax nattu yi kat mënu ma koo tegoo attanu ma ko Sëñ Tuubaa nag ba mu ñëwee daane jël leen nattu yi teg ma ko jaayanteeg njool Màkka ca Tuubaa ba mu ginnaaw bi mu sancee Tuubaa déyaaleeg moom déyaale yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ca jàkka ja ca Daaru Xuddus fa la dugg di déyaaleeg yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ba yonent bi feeñu ko ne ko nag fii nga dëkk muy Tuubaa dafa am natt yu war a tege ci sa kaw te yàlla bi mu lay may Tuubaa da koo aar ñàkk ko ba lor du jógee ci biti di la fekk kon da ngay génn Tuubaa dem sanc Mbàkke Baari da nga maa waxoon sax naa tàmbalee ca Mbàkke Baari waaye daa am loo xam ne mënoo koo cof Sëñ Tuubaa bàyyi ginnaaw Tuubaa ak ni mu bëggee woon Tuubaa loolu bu ngeen ma ca may dinaa ci ñëw bëgg ko Sëñ Tuubaa ci Tuubaa loolu tomb la Sëñ Tuubaa génn Tuubaa dem sanc Mbàkke Baari ngir nattu yi tege ci kawam loolu keneen du ko def ku dul Sëñ Tuubaa xoolal kan mooy génn dëkk bi mu bëgg sanc ko dëkk fa ak njabootam ñu ne ko boo fi nekkee lor du la fi fekk nga ne daa am looy séentu te loola bu ñëwee njëriñal jaam ñëpp la texeeg jaam yi la mooy tax nit ñi mucc ci sawara mooy tax nit ñi texe dugg aljanna nga ne loolu moo gën kon naa génn wan ginnaaw dëkk bi dem sanc beneen dëkk loolu Sëñ Tuubaa rek la ko jaral moo tax mu génn dem sanc Mbàkke Baari waaye bañ koo laajee ne ko waaw lu tax sabab bi mu ne leen sababu xaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi ñett yooyu li Sëñ Tuubaa nee na tukki bii li muy gudd juróom-ñaari at yu teg yi juróom-ñetti weer juróom-ñetti at yu manqué tuuti li ma ci def lépp cause bi lii rek la ñu ne ko faram-fàccal ñu ko mu ne wa an akuna shafian li xawmi an allaha an araada minhu jaaha booboo gën a rëy nag bi mu njëkk a tudd moo gën a rëy moo tax Sëñ Tuubaa jiital ko sababu xaybatiya an allaha an araada minhu jaaha an allaha araada an anaala minhu jaaha nee na tukki bii daal li ko sabab benn bi yàlla la ñaari mën a ñu ne ko benn bi yàlla la boobooy ban mu ne waaw yàlla moo namm sempi ma ci kanamu gaa yëpp liñ doon bëgg amuñu ko waaye ca man mii la war a sottee muy man maa war a taw doon ki nga xam ne maay raw gaa yëpp mooy ñi nga tudd ñu jaar fi ñëpp jéem li ñu bëggoon du jéem te mënut a sotti Sëñ Tuubaa nee na ci man lay sottee araada an anaala minhu jaaha yàlla nam mu Sëñ Tuubaa tiim gaa yëpp ñu ne benn bi loolu la moo tax yàlla def ci moom réussite dëgg la waaye ñu ne ko ñaareeli ban la mu ne wa an akuna shafian li xaw yi moo tax Sëñ Tuubaa dañ ko war di sant jamono bu ci nekk rawatina weer wi ñu ne wa an akuna shafian li xaw mi souvent du yàlla du ko def ku ndaw Sëñ Tuubaa nee na mu ngi amee ci tukki bi ñaareelu cause bi mooy ci tukki bi bu demee ba ñëw moom mooy doon kii rammu xarnu bi mooy rammu gaa yi nga xam ne dañoo waroon féttéerlu ba tàbbi sawara Sëñ Tuubaa nee na ci tukki bi laay jëlee li leen di rammu sérité bi mooy damay bokk ci maa leen di rammu
waan akuna shafi'an li xaw mi ñu ne booboo ñaareelu cause bi ñu ne ko waaw ñetteelu cause bi mooy tëj cause yi mooy tëj sabab yi mu ne leen wa an akuna xaadiman fii daw mi kon xanaa mooy martaba bi ko yàlla war a tappal ndekete bu demee ci tukki bi bay ñëw nee na ci lay doon xaadimu rasul nga xam ne gars yi jamonoon teg yonent bi dañ ko doon xëccoo Anas ibnu Maadi xool ko bu yonent bi jugaan mu jël sa talaga këf dem duyi ndox indi ne man maa war a doon kii liggéeyal yonent bi ñoom Seydina Abu Bakrin gaa yooyu yëpp ku ne jéem na dara ngir doon ñu yàlla tappal la xaadimu rasul waaye ñoom yàlla jox na leen ay garaat waaye xaadimu rasul yàlla da koo tënk dencal ko Ahmadu miy ñëw ëllëg moo tax Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dem ci tukki bi ba ñëw waan akoona xaadiman fii daw mi ndekete kat nag ñetteelu cause mooy yàlla bu demee ci liggéey bi ba ñëw yàlla da ko ciy tappalee nag lii nga xam ne moom la yàgg saako muy xaadimu rasul kon defe naa ne loolu moo doonoon sa laaj bu jiitu sëñ Moussa Ndong bu ko defee daal sunu jàmbaar jooju tukki bi ci la lépp xewe moo tax weer yi foo génn ci dëkk bi nit ñaa ngay santale sëñ Touba borom dangaa dugg fu am solo sëñ Touba wootewul kaay leen ñu xumbaay kaay leen ñu def leneen déedéet li mu woote jaamu yàlla la ndax xam ngeen ne jaamu yàlla yëpp bu ñu dajee julli benn la ci woor benn la ci te yooyu yëpp benn bu ci nekk la ca yàllay fay boo ko jëfee ba noppi bu dee yiw la yàlla dañ koy mën a teg ci balance di ko peser lu pesable lay doon dañ koy mën a teg ci balance waaye daa am benn façon sant yàlla jaamu yàlla boo xam ne yàlla du ko teg ci balance ndax day rëy am na ci loo xam ne ci balance nga koy mën a peser am loo xam ne balance mënu ko peser bascule nga koy teg am ci loo xam ne da ngay xayma rek teg na le sant yàlla nag ndokk bi ñu Sëñ Tuubaa woowee ci sant yàlla bu ñu woowoon ci kaay la ñu julli yàlla da koy peser bu ñu woowoon ci woor bu ñu wooree pare yàlla yiw ba da koy peser waaye sant gi ñu Sëñ Tuubaa woo nañ ci sant bu baax ndax sant yàlla du peser yiw wa day bëri bañ jal ko ne leen waaw kay yéen ñi doon sant waaw kay jal baa ngoog kon ndokk bi ñu Sëñ Tuubaa woowee ci sant yàlla ci santale ko boroomam waaye li yéeme mooy xoolal fam ñu sant fa muy sante keneen ku dul moom ba nga fa yegsee santoo da ngaa saalit sëñ daam ku fi am lente woon ak yoon xam naa sax maa ngay xuus ci yeneen laaj bu laajee nga teg ma frein nga joggi pédalu frein bi ma taxaw waaye sëñ Tuubaa fi mu toll di sant keneen ku fa tolloon leneen ngay woote xoolal bis biñ lay génnee ci sa njaboot xusuuriya xallat wa ahli anni tafarraxat xoolal yu métti yooyu macha allah ñu ne ko lu waral loolu mu ne ngir njool màkka mii laay liggéeyal moo tax génn naa sama kër macha allah bàyyi na gental naa sama kër bàyyi naa sama njaboot wan naa lépp ginnaaw maa ngay dem ci sóobu ci liggéeyal ku tedd ki macha allah sëñ Youssou xam naa dañuy neggandiku foofu ndax xam naa moom loolu yooyu noonu ay étape la ñuy war a waxtaanee te xam naa buñ ko jëlee nii rek xam naa boo moytul dama teg feneen rek waaw day xaw a kii te comme yeneen gars yi ñu ngi fi ku mel ni sëñ Dame nga xam ne moom it war na wone boppam xëy na insha allahu taala dañuy gën a defarwaat rek bu ko defee ñu may la nga mën a nooyi tuuti daal di jox sëñ Dame mi nga xamante ni it moom it jànkatu xasida la sëñ Dame mu mel ni it bëgg nañ nga feeñal sa yéene accompagner sëñ Youssou mi nga xamante ni mu ngi wax ci li nga xamante ni mooy yoonu géej gi di ci wax lu am solo bëgg nañ yow tamit nga daal di wane sa bopp kon bisimilah ci xasida yi bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima wajaba rabbi alhasim ala tibai mustafa karim wajaba rabbi alhasim على اتباع المصطفى الكريم مصليا عليه كل الدار وعليه وسبي في الجاري الحمد لله على كون رسول محمد وسيلتي إلى الجليل الحمد لله على كون رسول محمد وسيلتي إلى الجليل محمد شرع عليه الجلال وعلي وسبي خير رجال هذا مقام من لم يكن لخيره بل فات كل فايخ بخيره مقام
هداه واخترى موجود الكل والأوزان والسرك والنفاح والشين دام اتباعه ودام حقه فدام خيره ودام سقه دام اتباعه ودام حقه فدام خيره ودام سقه أرسل رب الوالد الخلق مبشرا ومنصرا بالحق لا تريد نشاء ومال مثل نبي المنتهى نافي دلال لسوا سالو بدر الله جليل إلى مماتي بسنة الرسول أدخلت نفسي والجميع إليه في جيب أودل الورائس الفضل ربي عليه ذل أودل السرى بها أفاري والغيوب مبخات زوني إلى الإيمان والإسلام ثم إلى الإحسان ذي الأدمام وجيل ما يوافق السواء والتكفني بجاي كل إتاب له وللآل وللصحابة جد بصلاة تورث الإجابة من سنني خير خديم المصطفى فإنني أديمه بمسعى أديم إلى الدول الجنة دار الخرار والمنى والمنى من سن أنه يكون أبدا يرضي بالذي كخدمة البلاد فخر الدلال والإدلال ينخد لي منه بخال مدات قبل لدى لبرولي مخل وناء من كل ولي مدات من ولد ما ينبع ما يبي وكوزنبع مدت عند أناس قلوى مكان كفاني عيدا وبلوى مني إليه خدمة خدل الزمان روضته إلى الحيام والظمان رديان سبتو جيلاني عليه رضوان لسي عليني رديان سبتو أبو الحسن عليه رضوان يعلد الحسن رديان سبته تيجاني عليه رضوان مبيد جاني رديان للخلفاء أربعة بشردا مخربين مطبعا من لم يكن حنيا يرضى فالكريم رديان يردا ليس يريد جزاء الله المستوى خير الجزاء كما تقبل ووعد أن جزاء صلاة من كرمه يا الخائن الذي دون المراء الخائن على الذي دون المراء الخائن ما شاء الله سيدي دام mu mel ni yaa ngi waxati lu am solo ndax gis nga mu ngi ñëwaat ci tedd gi di waxaat ci xaside gi nga xamante ni man sanna ni
xayral xadimil Mustafa fa innani aqdimuhu bi Mustafa aqdimuhu ila duhulil janna daarul xaraari wal muna wal minna nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba da cee wone carte d'identité mission am tamit da ko cee wone ndax mu ngi wax ne man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bu leen jort ne damay liggéeyal keneen ku dul njool mag alayhi salaatu wasalaam jaamug yàlla la di liggéeyal njool mag alayhi salaatu wasalaam waaye liggéey googu de dama koy tàmbali fii ci àdduna waaye duma ci yem ba keroog bi nga xamante mooy biir aljana damay dem foofu ne dafa liggéeyal njool mag alayhi salaatu wasalaam aqdimuhu ila duhulil janna daarul xaraari wal muna wal munna kon sëñ Yuusu mu mel ni dañuy dellusiwaat rek ci li nga xamante ni mooy yoonu géej gi ndax ku ne xam ne wax nañ sabab yi ruuxalante yi nga xamante ni ñu ngi ko doon def moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ginnaaw bi nga xamante taxaw na wax ne kat lil Mustafa nawaytu maa jadd taxaw naa ngir yeesalaat sunna si yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi ñu ko waxee am ñu jóg nag commencé koo contredire ndax gis nañ ni moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi mu tàmbalee di woote jamono dikkal ko ñi dikkal ko taalibe yi ñëpp commencé di ñëw ñu gis buur yi tamit di dagg di ñëw ñoom Cheikh Abdoul Khafour Mbaaxaan yaa tubloo Mbaaxaan yow yaa tax ba xol ba dootul fuur noonu la ko sëñ Moussa Ka waxe nga xamante ni du Mbaaxaan kene waaye sëñ Modou Diouf nga xamante ne gaañu nga xam ne ay ceddo lañu woon nga xam ne bi ñu leen laaj yéen li nga doon dañu ne ñun ay ceddo lañ nga xamante ni dañ doon taxaw ne bu neexee yàlla mu am bu naqaree yàlla mu am ba gis nga bi ñu ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul sëñ Touba xamal leen ne lii ngeen di def bi ngeen ko bàyyiwul fa leen ngeen jëm ca safara nga gis nag ñoom ñëpp ñu daal di bàyyi lañ yoroon daal di ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul te sëñ Touba wax ne man li mu wutalee gaañu njëkk ña mooy gaañu njëkk ña ku ci réer boo ñëwee dañ lay gindi mais man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul boo ñëwee ci man fa nga tolloon ci mbon buntu bugg laa lay tijjil ci saa si nga daal di toll foofu ci mbaax mooy waral gaañu baax ñoo ñëpp ku ci ñëw rek maanaam bu la tijjilee rek nga daal di nekk koo xamante ni da ngay mujj amee maqaam bu rëy rëy suñu borom subhanahu wa taala moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ruuxalante yooyu nag maanaam boo xoolee moo ko yóbbu ci géej gi ndax boo xoolee fiiraange doomu sëriñ fiiraange tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy cedd yi fi nekkoon ndax ni ko sëñ Moussa Ka waxee minhum in raa nasaraani tabsi min malaayikir rahmaani képp koo xamante ni dem nañ sax ba jamono ji képp ku dem ba gis ab tubaab sax da ngay dem ba yaakaar ne yow ab malaaka nga gis ndax lan nit ñi ci boppam ragal nañ tubaab bi buñ gisee tubaab daal di daw ñii jël nañ seen yëpp jox ko tubaab bi dema dem sax ba nga xamante ni képp koo xamante ni bëgg ngaa nekk à l'aise ci réew mi da ngay fexe lëkkaloog tubaab yi wala nga xool benn buur nga daal di lëkkaloog ñoom Cheikh Ahmadou Bamba nag nee na man bi ma ñëwee farak sunu borom subhanahu wa taala kenn nangutu la ànd ak man ndax lu ko waral tubaab yi ci boppam ñoom ñemeetuñ ma ndax gis nañ maqaam bi sunu borom subhanahu wa taala jox ba tax ñoom ñu ngi may bàyyi xel nit ñi tamit ñemewuñ maa jege ndax jàpp nañ ni ku ànd ak man rek tubaab bi ci boppam daal di lay fexeel nee na man ma daal di wéet man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci loolu la nekkee nag ba sunu borom subhanahu wa taala taxawal li nga xamante ne mooy yoonam boobu nga xamante moo taxaw muy taxaw di wax ne asiru mahal abrari hiina asiru wa zannal hida anni hunaka asiru nga xam ne wax nañ man Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi dox ànd ak gaañu baax ñi waaye fi nga jamono yi nga xam maa ngi ànd ak gaañu baax ñi di dox ñu jàpp ma prisonnier man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñooñu nga xam ne ñoo ma jàpp ñooy tubaab yi ñoom jàpp nañ ne dañu maa jàpp maanaam prisonnier te xamuñ ne maa ngi liggéey seen ñoom wa zannal hida anni hunaka asiru daal di wax masiri mahal axyaar lillahi bin nabi wa mali li xayrillahi awdu asiru maanaam amul kenn koo xamante ni daal dina ma mënal dara lu dul ndimbalak sunu borom subhanahu wa taala ma bëggoon nag yow sëñ Yuusu bu ko defee ñu daal di dugg si foofu noonu nga xamante ni wala Cheikh Ahmadou Bamba nag yëkkatee tànkam gi nar dem fekk ji tubaab bi foofu noonu nga xamante ni mooy ca jeewal nga xamante ni mu ne su wax li nga xam mooy yoonu géej gi te kenn tuddul jeewal kon bu ko defee dañ lay jox kàddu gi rek incha allahu taala nga daal di dugg ak ñun ci jeewal. jërëjëf sëriñ Moussa ci laaj bu ñaareel bi muy séquence bu am solo ndax li ma ko waxee léegi sëñ Touba bi mu génnee Touba ak bëgg gi mu bëggoon Touba lépp loolu moom mënuma koo tëb muy xoolal sëriñ bi bëgg Touba sàkk Touba di ko wut ba yàlla jox ko may ko ay may yoo xam ne mosu koo amee feneen mu defal ko ci Touba ndax képp ku doon sanc kër ñu jox la say muslaay nga def ko ba yàlla garanti ne la daray lor du jógee ci biti fekk si la ci sa dëkk bi yaag sa njaboot xanaa kooko dina toog ci këram sëriñ bi nag nee na bëgg a doon Xaadim Rasul jaral na ko mu génn Touba dem sanc Mbàkke Baari Allahu akbar moo tax mu bëggoon Touba lool Touba gaayu yàlla yëpp ko bëggoon sëñ Moussa Ndong dëgg la
ni mu bëggee ni ko ni ñëpp bëggoon a doonee xaadimu rasul ba sëñ Touba mujj koo doon Touba daa doonoon dëkk boo xam ne ñëpp ko bëggoon a moom ci mag ña ñëpp ko bëggoon waaye suñu borom dafa am ci turam yi muy tur yàlla yi alhaadil mooy yàlla rek a maandu yàlla nee na sëñ Touba moo toog bis mbooloo mi bari loolu mu ne ndax xam ngeen sama bëgg gii ma bëgg Touba ba awma ci sago lu ko sabab ñu ne ko Mbàkke dimbali ñu xam lan moo sabab ni nga bëggee Touba ni nga ko wutee ba am ko ñu mel ni gëmewoo ko dangaa bëgg Touba bu mel ni gëmewoo ko sabab yi nag bu ñu sañoon ñu xam ko sëñ bi ne sàllaaw suñu borom dafa am ci turam yi alhaadil mooy ku maandu la bi muy mayee Touba daa jëfandikoo turam woowu daane man maye gi may maye Touba damay maandu kon Touba man sama borom man yàlla dama koy def ab jëmm joo xam ne jëmm juy dund lay doon ma teg gaayu yàlla yu koy wër yëpp ñu war a doon ku nekk ki bëgg a moom Touba ku nekk da ngay taxaw Touba ma def ko muy ab jëmm mooy tànn kan moo koy moom nee na gaay yàlla yëpp def sàppe suñu borom roof def ko ab jëmm moom Touba ne ko kaay tànn ci gaay yi kan moo lay moom ndax bii yoon moom damay maandu alhamdulilah wuyoo nee na Touba mooy ñëw di làmb góor yàlla ku mu làmb nga oyof lool ne attana kii daal attanu ma mu jàll ca keneen noonu lay def ba yem ci borom yëre yu weex ya bi am taalibe bi sol yëre yu ñuul yi Cheikh Ibra Fall waaye nee na ci la ne jameet yem ci sëñ Touba rek daal dina ko waaw kay laxasut sëñ Touba ne ko yow mi yaa may moom sëñ Touba nee na ni Touba def nag ba bàyyi góor yàlla yëpp ñëw songu ma ne maa koy moom nee na tax na man tamit ma koy delloo sago boobu tax na man tamit yemalewu ma dara ak Touba kon xoolal bëgg gi mu bëgg Touba génn Touba dem sañ ci Mbàkke Bari loolu rek nattu la waaye mu amoon nijaay joo xam ne sëriñ Mbusoo be lañ koy wax juboo woon ak yàlla nag mës naa bokk ak mam Alaaji Malick si daara ca góor gi ma yoro faal moo leen yoroon di leen jàngal ñu bokk daara Cheikh Sidi Hadji Malick si bi muy kennal sëñ Touba ci góor googu la ko jaare ci sëñ Mbusoo bi la ko jaare nee na sëñ Mbusoo bi maa bokk ak moom daara ca kër góor gi ma yoro faal waaye may seetlu sëriñ Mbusoo bi ma di ko seetlu xool ni mu ragalee yàlla xool ni mu nangoo jaamu yàlla nga xam ne kenn rawu ko ci waaye xool xam-xam bi ci moom jégg na dayoo c'est Alaaji Maalik Si mooy wax de yàlla doole ay leeram nee na yooyu ma seetlu ci sëriñ Mbusoobe tax na ma xam ne képp ku kooko wéeru mu def ko muy sëriñam kooko mën na sëriñ moo tax mu ne moom ci moom la jaaree xam ne sëñ Tuubaa mi amul morom kon sëñ Mbusoobe juboo woon ak yàlla ba lu ko neex yàlla def ko waaye lu ko soof yàlla du ko def moo tax ba sëñ Touba ne nattu yi 285 nattu ma war a tege sama kaw ma war a doon xaadimu rasuul benn mooy damay génn Touba ñaar mooy sëriñ Bousso bi daa war a wàcc liggéey di sama nijaay ndax lan bu fekkee nattu yi war a tege ci kaw sëñ Touba day ñaan yàlla sama jarwaat bi bu tolof yi tege ci kaw te bu boobaa juboo na ak yàlla ba nattu yooyu du yegsi te bu nattu yi yegsiwul ci sëñ Touba du doon xaadimu rasuul sëñ Tuubaa ne ndokk na dem ma taxawu ko ba mu tàbbee aljana te ma doon kii rammu gaa yi ëllëg ma doon xaadimu rasuul ñu teg ci ay fan yu néew sëriñ Bousso bi wàcc liggéey waaw moo xam ne nattu baa ngi ñëw nag ndànk benn par benn génn na Touba sëriñ Bousso bi wàcc na liggéey mu génn Touba dem sanc Mbàkke Baari waaye laaj bi mu nga laaj foofu lay tàmbalee Mbàkke Baari googu la sëñ Touba nekk sanc fa génn fajar dem ci jàkka ji diyaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli fajar ba noppi diyaale soppeem ba rasulallaahi waaye nee na keroog nee na wóom yi ak wóomi rasulillaahi dañuy saafal dañuy jonjante te nee na te saa bu daan gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ni benn moustiquaire daa dox seen diggante nga xam ne dañuy siyanante waaw benn kiiraay da daan dox seen diggante waaye nee na keroog yonent bi daa ñëw di tuñante ak moom waaw nee na xoolal wax ji ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yonent bi da ko ne am si laa tax sa darar Ahmadou dig boobu ñu diggante woon ñaari conditions yi njëkkoon a am mooy am na ba pare mooy génn nga Touba sa nijaay sëriñ Bousso bi wàcc na liggéey li ci des nag mooy bisub tey jii nga war a tàmbali jugal soobu ci tukki bi am si demal laa tax sa darar bu ragal benn lor am na sax ñu ne foofu noonu sallallahu taala wa sallama récompense bi ñu ko fa njëkk a jox da koo xamal ne ko dese na la ay weer ngir nga nekk xutbu zaman waaw ñeent fukki weer waaye rafatal naa la ko ba insha Allah bis ni ki tey taxañal nañ la ko ba nga xamante ni nekk bés ni ki tey xutbu zaman loola day demaat ci bayit ba mu woyoon wa man takun bi rasulillahi nusratahu in talqahul usdu fi ajaami haatali ni Sëñ Tuubaa xoolal fa mu teg yonent bi moo tax may ba mu ci am rek yeyoo na ko dafa mu teg yonent bi moo kawe moo tax yonent bi di ko taxañal ay may xoola ku war a sóobu ci mbir boobay Sëñ Tuubaa nee na ñeent fukki guddi la war a toog
pour tukki bi door a jot waaye nee na jàmma sante gi mu jàmma sante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yitte ji mu am ci liggéeyal ko nee na tax na yonente bi ne ko moo ne fi nga waroon a sóoboo ci liggéey bi des na ñeent fukki guddi waaye taxañal naa la ko ngir sóobu gi nga nar a sóobu ci liggéeyal ma ko bis ki tey demal te bu ragal benn lor xam nga li am solo nag mooy sëñ Tuubaa yonente bi moo ko garanti demal bu ragal benn lor te jógee ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne xoolal li yàlla wax ci moom kii lu mu wax maa ko wax in huwa ila wahyun yuha wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha muhammad mi sallallahu alayhi wa sallam yéen jullit ñi wala yéen ñiy dégg lu mu wax rek maa ko wax loo man yàlla maa wax waxam samay kàddoom mooy samay kàddu kon lu nekk ci moom rek maa ko jaaral ci moom moo tax bi ko sëñ bi mu dee sëñ Tuubaa ne ko demal bu ragal benn lor sëñ Tuubaa dégg digal kudul yow daana daane yaa amiin yaa fi sax bi junure ta daano kudul yow daana daane yaa amiin borom Tuuba yaa fi nu yàlla texeewoo kudul yow daana doore dama يا مرقب الأصدار دخلني رسول فرقني سسنغ فوق السماء بارك الله بمامي يا دبالي مسكين يا لم دفني يا من برسل macha allah moo tax ma sawar bokk moom plateau macha allah daa dégg waaw borom baax la xam nga yii moom da ciy baax ndax boo déggee rek da ngay dimbalewaat ki nga xamante ni mooy waxtaan ndax wax dafa jafe bu ko defee yii moom da ciy baax suñu Yuusu kon dañuy ñëwaat rek ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaw ak yonent bi sallallahu taala wa sallam ndax yaa ngi xam ne sallallahu taala wa sallam moo ko xamal ne ko dese nga ay weer ngir nga nekk xutbu zaman waaye wax nañ ni foofu bi nga xamante ni sallallahu taala wa sallam wax na ko loolu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bégg na ci wax ji waaye mu mel ni dafa xemmem mbooloo mi nga xamante ni moom la sallallahu taala wa sallam àndal daa wax nañ bi sallallahu taala wa sallam wonee bu ñu ko wonee ginnaaw di dem mu ànd ak waa ahlu badar ci la ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daal di koy xamal ne ko mbooloo mi nga àndal mooy waa ahlu badar ci ñooñu de laa bëgg a bokk moo waral ayasaminillahu inda jéewali iblisa isa day taw bi yaawali nafaali xayrillahu hablu fi ndari bi ahli badrin al usudu kadari nga xamante ni wax nañ ni sax bés boobu la ko sallallahu taala wa sallam xamal ne ko kat lii kat pour nga am ko foog nga jaayante gi nag mooy ay natt yu tiis a tiis comme ni nga ko waxee ay examen yoo xamante war nga koo surmonter yoo xamante ni boo ko jàllee ngay door a am li nga xamante ni moom mooy sa récompense ngir nga mën a ànd ak gaay ñi waaye nag ay natt yu tiis a ngi fi yoo xamante dem na ba yegg ci 100 wala 283 natt yoo xamante ni war na koo surmonter moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bokk na ci doo dox di teen asamaan doo dox di wiccax say loxo doo dox di gëstu doo fopp sa njaboot di taf sa dënn yooyu yëpp nga xamante ni maanaam day bokk ci li nga xam mooy contrat yi nga xamante ni ma am na sax benn kilifa goo xamante ni dafa wax ne inna allaha kashafa al awliya maqaman azizan hindahu wala yanaalu illa ahzamil balwa nee na suñu moom subhanahu wa taala dafa jël ay natt yoo xamante ni da koo teg natt yoo xamante ni ku ko jàll li lay xaar mooy ngëneel li lay xaar mooy teraanga gu rëy a rëy waaye nag nee na amul kenn ko xamante opposé nga amul kenn ko xamante yëkkati nga sag loxo ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ndax mboolem ñu fi jaar kenn boo ko yëkkatee ba say óom da nga koy tegaat say loxo mu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba rek moom moo réussir mission boobu waaye da cee am ak ndigal nag ndax wax na ne amiri la daa seyri wa muksi wasilati xaddiman lahu wawal xaddimu yamiru nee na man Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sama tukki gii nga xamante ne nii maa ngi koy jaayante ngir dem ko ndigal laa ci am ndax kamay digal ak kamay tere mooy rasulullahi sallallahu taala wa sallam nusuuri wa taayidi wa himsi la dal hida minal waasi wahabu wax wa shukur nga xamante ni dem na sax booy wax ne sama ndimbal it ci sunu borom subhanahu wa taala la jóge kon bu ko defee Yuusuf dañuy ñëwaat foofu noonu bu ko defee nga laala ñu ci jeewal bi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul fa la dajeek tubaab yi nga xamante ni fa lañ ko waroon a fekk rek yóbbu maanaam
bu ñëwee li ñu naan amul layam dañ koy jël rek yóbbu bëgg nañ nga laalal ñu ci jeewal googu sëñ Yuusuf. jërëjëf ci sëñ Moussa ci taxaliqaat yooyu nga dugal mu am solo. damay bëgg mu gaaw. waaw moo tax léeg-léeg may tëb yenn séquences yi. dëgg la waaye li ëpp solo. mooy loolu nga ci jàmbaas dafa am solo mënu cee ñàkk. keroog ba mu jotee ndigal. sëñ bi xam na ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na nee na am naa ndigal rek. moom du ma delluwaat ci kër ga. génn na julli na ci jàkka ji am na ndigalal dem nee na araamal na ci jëmmam ji. nee na muy duggaat ba këram naan damay jël fasu moo war. xoolal sëñ Tuubaa fa mu nekk. dëgg la. ki may liggéeyal jox na ma ndigal moom laa def kilifa jox na ma ndigal. kon ndigal li ma jox mooy demal. nee na kon du ma jaar sama kër naan maa ngi jël saak. du ma jël gaal. du ma jël dara du ma jël waruwaay. sëñ bi daa génn ci jàkka ji rek ne waaw kay. daal di soobu ci tukki bi dox jëm jéewal. waaye am ay jàmbaar am na solo. dëgg la. xoolal ko bu amutoon ku mel ni Thierno Ibra Faty ndaamal daaru gaynde yi. moo tax maam Thierno Ibra Faty amuñu fayam. maam Thierno Ibra Faty moo dugg ca wanag wa. xool fas wu ñu naan awnullaahi. turu fas woo ku dul sëñ Tuubaa amuloo ko. fas woo xoolal nu mu tudd ndimbalal yàlla la fas wi tudd. waaw kuy liggéeyee li njool mag. waaw bi muy ñëw daa toll dëkk boo xam ne dañ ko faa dab jox ko fa addiya ridwaanullaahi fas wu tuddoo ridwaanullaahi. waaw kuy liggéeyee li njool mag. kuy liggéeyee li yàlla. war fas wu ñu naan dimbalal yàlla. ngay ñibbi si war fas wu ñu naan ngërmaande yàlla. loola am na lu muy tekki cax la. sëñ bi daraam du hasard. Thierno Ibra Faty moo ko dab ak ngëlamu maw fas woowu. sëñ bi war ko. bi muy tàggali ko ak moom war fas wi la ko naan Thierno dëkk baa ngi noonu. Thierno gone yaa ngi noonu xoolal ñu mu doon wax gone yaa ngi noonu. Cheikh Mahamadul Fadal. yaakaari gaa yëpp. Cheikh Ibra Fall daa am wax ju am solo ju mu wax ci sëñ Fallou. dafa ne sàllaaw ab sëriñ a ngi noonu. sàllaaw ab soxnaa ngi noonu ku séyiwul ci moom bu ëllëgee da nga njaaloo ji. est-ce que. na ñëpp daw séyi ci moom ku ko defu rek da nga njaaloo ji loolu ay olof la. ñu ne ko waaw luy loolu loo bëgg a làkk foofu mu ne damaa xam ne. ku fi rombi sëriñ Fallou mii dem ci beneen sëriñ. bisa ngi ñëw di nga sonn doo yaakaar sëb sëriñ da ngay bàyyi sëb sëriñ fële. dem di tàllal loxo sëriñ Cheikh Mamadou Fadal. te looloo ngi xaw koo fi dégg am na sëriñ waaye sëñ Fallou bu jàqee sëñ Fallou lay woo loolu waxi Cheikh Ibra la woon. keroog sëñ Touba moom la teg loxo day joor ne ko waaw kay. Thierno kii di Cheikh Mouhamadoul Fadal di sëñ Fallou mu ngi noonu. teg loxo càmmoñ ba Cheikh Mouhamadoul Moustapha. di ñaari taawam yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp Daaru Salaam la ñu feeñee jamono. sëñ bi dëkk Daaru Salaam at ak genn wàllu génn fa dem sañ ci Touba. jóge fa dem sañ ci Mbàkke Baari ba tukki bii xew. mu leen di dénkaan ne naan seen baay a ngi noonu Thierno gone yaa ngi noonu. Thierno maa ngay dem ci tukki ba Thierno gone yaa ngi noonu. nañu jàng nañu yaru. ñaar yooyu la bëgg mu nekk ci gone yi. ci ñi mu doon wax gone yi. Thierno gone yaa ngi noonu nañu jàng nañu yaru ne wërañ ab diir bëgg a dem bay sori. waññeekuwaat ne ko Thierno fàttewu ma dara. Thierno ñaar yi bu mënta daje ci yow. nañu yaru bu ñu mënta boole jàng xam dara ak yaru. bu ñu xamul dara sax nañu yaru. kon yombalal na mission bi maam Thierno Ibra Faty. moo tax Thierno xoolal li mu daj ci ginnaaw sëñ Touba. bëgg naa nag nga ñëw ci maam Thierno Ibrahima Faty. waaw Thierno li nga xamante ni bi sëñ Touba demee lam taxawoo njaboot bi bëgg naa nga dugg foofu mënuñu faa bañ a dugg ngañ ndax xam nga la dañoo toll ci jamono boo xam ne. masuuliyaat lu jara jàngale la. dama lay def confiance. wóolu la yëkkati dara dénk la ko. nga yàqal ma ko ci sama ginnaaw mag ñi jàngale wuñ loolu sëriñ bi ak ña mu àndaloon dundee wuñu woon noonu. Thierno Ibra Faty yoon wi sëñ Touba da ko koo dénk ne ko yoon baa ngi noonu. yoonu murit sax da ko koo dénk. dëgg la. Thierno daara yaa ngi noonu. li ñu war a jàng yëpp nañu xam dara. xoolal loolu beneen. Thierno gone yaa ngi noonu bu kenn xiif bu kenn làpp. bu kenn xiif. bu kenn làpp bu kenn feebar tëdd. waaye xaaral benn séquence bu ndaw laay nettali Thierno Ibra Faty nga xam ne ku ñeme responsabilité ku fonk li ñu ko dénkoon la. Thierno Ibra Faty am na bés muy taw. mu jël am ndox bi sonal leen lool mu jël sàq fi ñu war a def dugub. ci la jël dugal fa doomi ci sëñ Touba yi. muur leen sëñ Modou Moustapha Cheikh Mamadou Fadal muur leen ba duñu tooy. tëddiwul nalaw de muy wër sàq mi naan sàllaaw maa ngi xaar ba sëñ Touba ñëw di ma gaar sàllaaw bu ma naree toog ba sëñ Touba ñëw ma naan ko sa doom def na nii sa doom def na ne yàlla naa faatu du ma ko fekkee. wala su ma faatuwul sama yaay jëlee soxna Faty Issa na wàcc liggéey. nee na yaayam gaañu ci ginnaawam. ginnaaw bi sëñ Touba demee ci géej gi yaayam wàcc liggéey moo ko gënal fuuf benn doomi sëñ Touba faatu ci ginnaawam. waaw wala taawam sëñ Modou Awa Balla. nee na taawam gaañu wala yaayam gaañu wala moom mu wuute ko. moo ko gënal fuuf sëñ Touba ñëw ma naan ko sëñ Fallou de mujj naa def nangam wala sëñ Cheikh Mamadou Moustapha mujj naa def nangam. waaye yàlla defal ko ci réussite. ba sëñ Touba bi mu ñëwaatee ñoom ñëpp sëñ bi dañoo fekkee teewaayu sëriñ bi ñibbi si sëriñ bi. sëñ Touba war ci façon ñu doxal. jugee Mbàkke Baari jëm jéewal.
yaa ngi dugg fu am solo ngañ. allahu akbar jéewal laa wax ne sëñ Tuubaa fa la tàmbalee liggéey bi fa la dajeeg tubaab bi waaye fa la leen waxee ne yéen man ak yéen fii la mbir mi yem. billahi faaraxtu nasaara jéewali wa xayrihi qataan bila tanaawuli xanaa loolu leer na. xam nga li tax sëñ Tuubaa neex waxtaane seen waajooju suñu waaj yi mooy lépp loo koy wax rek da koo bind teg. kooku loo ko susal da koo def ba toppi bind da koo def ba noppi am na ci yoo xam ne da koo bind ba noppi door koo defi. dafa def feuille de route am. sëñ Tuubaa boo koy waxtaanal sax da ngay jël catalogue teg xam ne foo bëgg a jaar rek da ngay jël liir fii dem def na le. billaahi faaraxtu na saara jéewali da ko xasam la jëkk a def. waaw xarful xasam la ñi jàng grammaire arabe. ñetti xaraf yi moom la ñuy waatee. baa un wa waawun wa taa un. waaw mooy taw ba. sëñ Tuubaa jël waawun bi ne wallaahi jël baa un ba ne billaahi maa ngi giñ ci yàlla. kon la muy bëgg a wax ñor na ko. mu ne faaraxtu nasaara maa ngi dajeeg keroog nasaraan sa maa ngay dajeeg ñoom ñu ne ko fanta jéewal. billaahi faaraxtu nasaara jéewali. waaye wa xayrihi xatan bi laa tanaawali waaye man ak ñoom amul dara loo ciy nar a soppeeku. maa ak ñoom dañuy tàggali ko jàmm dañuy daje foofu. waaye tôt ou tard maa ak ñoom maay jubilé sama victoire. allahu akbar te jéewal da leen ko wax. moo tax ba mu waree fasam ñu dajeeg tubaab ba ca jéewal. gis nga daa am lu jar a bàyyi xel. sëñ tubaab bi fekk wu ko Mbàkke Baari jël ko yóbbu déedéet fekk ko sëñ Tuubaa daa am digal génn di wuy ji ba muy dem di wuy ji dajeeg tubaab bi di ko jël si xanaa loolu mooy ñaar ñu war a daje keroog te jéewal la ñu daje ba ñu dajee sëñ Tuubaa nee na maa ngay xool tubaab bi gis seen jëll gu métti maa ngi leen di xool ay ree jàpp ma ndax damaa xam ne Iblis mi ngi bootu ci seen ginnaaw te dara taxul mu bootu ci seen ginnaaw lu dul defet bu rëy bu ñu war a jël tey ayasa minnilaahu inda jéewali waaye Iblisa isna daytahu bi yaawali nee na keroog la Iblis dara jël première defetam ci man sëñ Touba nee na keroog la Iblis war a njëkk a encaissé première defetam ñu ne ko nu muy amee mu ne waaw nee na bi ñu taxawee ci turu jéewal ma féetee nii Iblis ak nasaraan si féetee na le nee na Iblis daa soppali ko mel na xarum kuy bu ñu yefal ba mu suur arrière jëli élan ba sori lool fas yéenee def na mu daan def ak góor yàlla ya te wax nañ ni Iblis saa su musaan di jote góor yàlla yi wax nañ ni moom da daan yebal ndawam waaye nee mel na Cheikh Ahmadou Bamba rek la wax ne kii ne moo tax mu sol dàllam sama jëm rek nee na kii kenn doyu ma ci kii moom ku ma yebal day jël defet kii maay dugal sama bopp Allahu akbar waaye moom ma jëlal boppam yoon wa itam moom dafay jël defet moo tax sëñ mi nee na keroog ba mu defee xaram def lu mel ni xar kuy ñu yefal ko ba mu suur daa arrière ba sori lool bëgg a jëflanteeg man na mu jëflante woon ñëf ci jiitu woon nee na ba mu arrière ba sori lool daa ñëw jéem a dañ ci sama yeel keroog nee na ba mu nee rëcc ci sama yeel ba mu arrière ba jëli élan ba sori ñëw dal ci sama yeel daa rëpp ba tëdd ma toog ci kawam xoj ko mu ne wuuy bàyyi ba ñu tàggali ko dootuñu dajawaat waaye sëñ Iblis amul jom sëñ bi mu ko yërëmee ba bakko daa jëliwaat élan ne ko waaw ba ñu daje ndar joxaat sëñ Tuubaa deuxième défaite ba mu war a jël ndar kon Iblis du ma sa bàyyi waaye foofa ca jéewal la fa xew a neex sëñ Moussa Ndong ca jéewal keroog sëñ Tuubaa daa yegg si li lay won ne da nga ko wax léegi ci say kàddu sëñ Tuubaa daa yegg si won leen ne yéen du yéen a may jox ordre déedéet daa am ku may déglu daa am ko xam ne wax nga ko léegi yamiru sëñ Tuubaa nee na daa am ku may dicté ci suuf kooku li muy wax laay dégg moom laay def li muy tere du ma ko def waaw kooku mooy sama général mooy Seyduna Muhammad afdalal bashar xaatimi nabiina imaamil mursalina xayral wara waaw borom Makka ak Madina borom barrière or ba sëñ Tuubaa wax na ko ne ko inni aqdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal munna wal minna fa mu teg yonent bi kenn tegu ko fa ne leen dégluwuma leen de foofu la leen da leen koy wanaat te jéewal sëñ Tuubaa nee na maa ngi jéewal tubaab bi ñëw ma yebbi samay bagage teg ne moom ki may dicté dee na ma nee na ma naa fi dallu ba fajar gi laa war a départ nag jubal jëm Ndar tubaab bi ñëw ne fii laa dajeeg yow dañu lay jël yóbbu na Ndar sëñ Tuubaa ne maa ngi xaar nag ñaari kàddu yooyu ban moo ci am la sëñ Tuubaa waxoon a am te ñoom dañ leen ne fu ngeen ko fekk rek fu ngeen ko fekk taxañ leen ko indil ñu ko Ndar Allahu akbar ba ñu ñëwee sëñ Tuubaa la mu waxoon moom moo leen ne kii joxe ndigal li jox na ma ndigal nee na fajar gi laa fi bàyyeekoo waaye xamul lu dalloo tubaab bi ñu tekki seen i fas tëdd nelaw ca fajar ga sëñ Tuubaa moo jug yéeslu
waajal ay bagaasam ba di leen fëgg naan leen jug leen dama ngi door a jot. te gis nga sëñ Yuusu li lay wax ni Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul ay mbiram maanaam ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lay roy lépp lu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam defoon da ngay gis ni moom day ñëw andiwaat ko da boo xoolee sallallahu alayhi wa sallam it ca xuntu ga bi nga xamante ni yéefar yi gaw nañ ko Makka ngir bëgg koo fexeel bu ngeen xoolee Seydina Ali la bàyyi ca kaw lal ba ànd ak Seydina Aboubacar nga xamante ni bi ko yéefar yi wëree ci guddi gi moom sallallahu alayhi wa sallam fekk nañ ci guddi gi daal di tari surtout Yaasin tufli ko seen kaw ñu daal di nelaw mu daal di jàll daal di dem. loolu sëñ Tuubaa def na ko ca jéewal moo leen di fëgg naan leen waaw kay dema ngi bëgg a jot ba ñu yeewu defar seen i fas ba yéeg sëñ bi day rëppatal lu sori dinaa arrièreaat jéewal de sëñ bi day rëppatal lu sori taxaw di leen xaar naan xanaa xamu leen ne dem jot na waaxu si leen di leen nëg waaw ki ngay yóbbu mu lay soññ fa nga koy jëme te yeen nee nga yow sànq ko rek nga bëgg kon kooku fa mu jëm ñu me ne fa ma wàññeekuwaat jéewal la fa xew dafa am solo sëñ Tuubaa daa toog jéewal ba war a yéeslu ab soxna romb mu xool soxna si xam ne kii musta def bàkkaar sëñ Tuubaa keneen la ndax xam ngeen ne sëñ bi daa taxaw woon ak alxuraan ba am téere joo xam ne am téere boo xam ne moom lay nafaree alxuraan saa su ne day taxaw téere bi di ko jàngee téere boobu ki koy bindi téere boobu ki koy bindal du mës a def bàkkaar am na bés benn naar la woolu ne ko waaw kay benn naar la woolu ne ko damaa bëgg nga bindal ma alxuraanu karim boobu xool na naar bi ba seppali naar bi ne ko yow de mosoo am bàkkaar damaa bëgg nga bindal ma ci say loxo nga bindal ma ci benn téere boo xam ne moom laay nafare naar ba di ko bind ba am fu mu toll sonn jox jarbaatam mu yeggali ko ba mu ko indilee sëñ Tuubaa da ko xool daa téye téere bi nii rek te jiwu ko de ne ko hakaza ana ko bind diggante sàngam ba minal jinnati wa naas yi naar bi ne ko waa Mbàkke day noo def ba xam ko damaa sonnoon jox ko sama jarbaat mu yeggali ko mën na alxuraan loolu sëñ Tuubaa ne ko xanaa xamoo Ahmadu mi yàlla da ko jox alxuraan may ko te du jàngee ci téere boo xam ne ki ko bind daa mos a mooy yàlla ma gis ne bërëb sàngam ba bërëb sàngam am na ki ko bind ku dul yow rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi kon moom fu mu jëm rek day ànd ak njool màkka waaye fu mu jëm day ànd ak téere suñu borom bi waaye ca jéewal laay tëjee te jéewal sëñ Touba nee na soxna si da ko romb mu ñaan ko ndox soxna si may ma ndox ma yeeslu soxna si defar ndox ma indil sëñ Touba sëñ bi jël ba war a jàpp ne ko waaw ana noo tudd mu ne ko man soxna njéeme balaa tudd mu ne ko waaw kay doyow ma sa tur wi dara dama ci doon def listixaar sama digganteeg ñii ma dajeel ci jéewal kon soxna njéeme ba yéen ñii laay bëgg a xamal ne soxna si turam wi rek mooy wuy sama digganteeg yéen soxna njéeme ba tubaab bi day jéem ba allahu akbar fi mu dajeeg tubaab bi la leen wax ne mënu leen ci man dara da ngeen di jéem ba macha allah kon loola ca jéewal la xewee macha allah sëñ Yuusu lu mel ni dañ lay mayaat nga daal di noppalikuwaat tuuti ndax ku dégg ni ngay waxee xam ne li ngay wax loo maîtriser la waaye it gis nañ ni wax dëgg mboolem ñiy seetaan xam nañ ni li ñu soxla wax dëgg yaa ngi leen koy jox mooy li nga xamante nii loolu rek moo ñu tax a jóg muy bégal jaam ñi ci li nga xamante ni mooy màggal gi waaye xamal leen tamit lan mooy li nga xamante moo sabab màggal gi ak tamit kan mooy ki nga xamante moo teeñu woon fab yan ba ak tamit lan la jànkonte woon ba waral xéewal yi ngeen di gis tey ci réew mi lu ñu yëkkate rek ñu ne waa màggal gee ko moom lu ñu yëkkate rek ñu ne Touba la jëm lan moo ko waraloon ndax ndekete borom ba mu koy liggéey ñëpp a ngi fi woon waaye ñëpp a ngi fi woon jàkkalam ñoom waaye suñu borom subhanahu wa taala moo yor ndimbalam moo yor tam ay xéewal di xool jàmm bu ko neex daal di koy jox kon bu ko defee dañuy jox sëñ daam bu ko defee mu yëkkati njàngum aw sëñ daam bu ko defee yow tamit nga daal di may waa plateau bi rek loo xamante ni dinañ ci mën a bégal seen xol tamit incha allah kon bu ko defee ñu jox la kàddu bi nga daal di bégal jaam ñi rek Aba yaay góor bu ñeeni woon ku kaala woon di dem ma yomba bu ñépp musóor woodu tey raamal Bamba Aba yaay góor bu ñeeni woon ku kaala woon di dem ma yomba bu ñépp musóor woodu tey raamal Bamba Bunyan wa wa di dem ma bunyi pumusur wa utai ramal bam bunyan wa bukala wa di dem ma bunyi pumusur wa utai ramal bam siapa mai gor bunyan wa bahana dem gong boni kumarinyer tekhenyo gong Bamba yaay góor bu leen di woon ku sola bahana dem gong
la ilaha illallah ya dum xam ne waay Rasul liggéey waay budul koon dem gi nga demoon ci géej waay ya dum xam ne waay Rasul liggéey budul koon dem la ilaha illallah la ilaha illallah waay ya dum xam ne waay Rasul Bamba la ilaha illallah budul koon dem gi nga demoon ci géej ya dum xam ne ay waay Rasul liggéey Bamba xatatu fi Bamba rek mooy rawoon foko Bamba rek mooy la ilaha illallah wàññi leen ma gongo nga demoon ñu xam ne waay Rasul liggéey tabar ci buur la ilaha illallah te gaal gaal waay tabar ci buur te gaal sun bopp tey ba xeeto ci tubaayoo rek génn lépp naa jiitu yaa tax ñu sun bopp tey feeto waay ku sakkanum kenn am ba tey firéew ba réew demul nga moo fa géej ga réew ma ku sakkanum kenn am ba tey firéew ba réew demul nga moo géej ga réew ma Sëriñ Saliou def ni ñu màggal Sëriñ Saliou jooy naa ko jooyu xol yu foor ma ñàkk naa wurusu foor jant la moom moo tax mu muur leer bi di weew xamal ku di mëri tey jooy na ma sunu sang bi dënn bu naa buñ gisatee sunu sang baa yow man xiyam la yow xamal sunu xol yi weet sunu cër yi weet ndaar yi weet sunu kër yi weet yëgal ne tey jii lépp weet kéeti amatul adduna yaa ka mën a war xamoo ku baax xamoo waloor lu fi taxaw danga ko war zaw melokaanam solo Seex Saaliw weetal nga naaw caay na dem gi daal jaaxal na noo yow la noo xam nga dem ba noo fii jireeti xel mu dal jëfam jire na seere ko gulumul seere na ko tiijaan waxaadir seere ko ku mel ne moomatul isaaru bub naat karim alxalimatil xadim saalixina ibnul xadim kalkaane yokkumalul amal na yàlla buur bi fayal nu ko li gën ci moom te teer ko jëfam ci nan matal na ko dellu na moom di Xaadimu Rasuul bis bun demee yawmal xiyaam ramuñu bun nu fa xisaab bun fa rus ba di fa seet ñi ñàkk yërmande yërëm ñu may ñu lii nuy ñaawaat Sëriñ Saliou te buñ ci gis benn saan may ñu lil la ñaan te ñaan ko woon ñu ngir sa yërmande sëñ bi ñun dañu am doole di jëf amuñu lëf te bëgg am la gaay jëf ba am ci kaw yërmande moo tax ma jug di la dagaan te di la yalwaat ak a ñaan te xam naa ne
képp ku la ñaan nga may ko gën ji yërmande day yóbbu ñu jannatul wara ka amul tiis ak balaa te boole noo ku leen mara sooy ñu yaay gën ji yërmande amina nee leen amina ndax ñu boole leen joxe Muusa wala ñu sar ko di am ca yërmande amiin yaa rabbal alamin sëñ Daam mu mel ni li nga waxati amati na solo gis ngeen mbir mi moom ci Ahmadou Bamba ay mbiram nii rek lay demee li muy gën a dem rek day gën a neex fu mu toll nii plateau bi yegg si nañ fi nga xamante ni fa lañ ko war a yëkkatee waaye gis nga kenn doyalul buñ sañoon sëñ Yuusu dañuy toogaat fii di gën a jukki ndax xam nañ ni ci li nga toog maanaam li génn lu tuuti la ci li nga xamante ne maanaam li des na ci li nga xamante li war a génn kon bu ko defee rek dañuy santati yàlla bu baax te xam ne jotaay yi rek ñooy jotaay yi am solo ndax ku yàlla dogal nga ànd ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xamante nii moo waxoon ne inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li malikin mutarra tayyaqno bi annani lillahi abdul xadimu li rasulillahi wa annani ma ziltu za tabarrufi min kulli man bi kufri zo tajarul nga xam ne mu ngi wane ne moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul de moom dafa demoon ngir xeexale l'islam dem fekk gi tubaab yi ba si seen suuf sa di def li ñuy wax confrontation ak ñoom maanaam di waxtaanteeg ñoom te yaqno bi annani lillahi abdul xadimu li rasulillahi yaakaar naa noonu la ko waxee na ngeen xam ne man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul du ma doon lu jaamuk yàlla waaye di liggéeyal njol maka alayhi salaatu wasalaam waaye du ma xaritoo ak kenn koo xamante ne da ngay bokkaale ak suñu borom subhanahu wa taala comme même sëñ Yuusu dañ wax nga daal di def say kaddu yu mujj ko defee incha allahu taala balaa ñoo yëkkati jotaay bi. jërëjëf sëñ Moussa comme ni nga ko waxee rek. sëriñ bi moo sakkan. sëriñ bi la liggéeyam kawe ba mënoo koo taxañ ci benn jotaay. dañuy barkeeloo lii rek. ba beneen yoon bu ñu ñëwaatee. xool fi ñu yemoon rek daal di sof wéyal. ñu ngi rafetlu liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. waaye benn message rek la ñuy lancé. muy ñi nga xam ne dañoo waaj fas yéene jëfe ndigalal sëñ Tuubaa mooy. dénkaane bi nga xam ne defe woon na ko mooy. ne woon ne. sama bés bii di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. saa bu ñëwee fu waay nekk. na ma santale sama borom. bu mu ci xeeb ginaar. bu mu ci yéem gileem. loola nag su ko waxee dégg-dégg bi ma ciy am ñu bëri am ko ci mooy sëñ bi ñëpp la sant lool dëgg la ndax ki gën a néewle kàttan war naa mën a jënd benn ginaar mën cee sant la ci sëñ Touba boromam kon loolu message la buy wane ne sëñ Touba ñëpp la woone daa leen sant la ma sama borom waaye màggal gi daa am nañu koy defee ta Touba ak fu waay mën a nekk parce que yéen cee sant la sëñ Touba boromam koo xam ne léppam yëngoom alxuraanul karim la woon kon nañ ko ci nañ def ko numéro 1 maanaam tomb bi jiitu ñuy màggal mooy ak jàng alxuraanul karim ñaareel mooy ñu toftal ci lii nga xam ne moom la doon liggéeyee njool màkka muy xasaay bi muy fu ñu nekk ñuy dundal màggal gi ci jàng xasida nga xam ne moom da ko loxo ndeyjooram bi ak loxo càmmoñam bi ameel na ay bori tàgg yu moroon woy Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam yamini alayha daynu xatin kon kooku bu ñu demee ba ne moom la ñuy jëfal kon kooku yell nañu yëkkati xasida yi moo tax ñoom sëñ daam ñi macha allah ñu ci def liggéey bu am solo ak ñoom sëñ as mbuub ak sëñ Mansour mi nga xam ne moom mu ngi ci biti ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax a baax waaye bu ñaar yooyu jàllee bernde yi ñuy def dara gënu koo kawe ndax xool benn biir bu xiif nga def ca ñam ba mu noddantiku moo gënal yàlla nga tabax junniy juma xoolal yi woow kon loolu it nit ñaa ngi def lu baax jaare ko ci digle yi Sëñ Tuubaa waaye loolu lu jara fàttali la ci jamono ji Tuubaa du da ngay dem rek topp marché ak jënd yu am solo yu amul solo yooyu yëpp nañ ko teg ne la loolu du màggal màggal ñett yi ma tudd boo ko defee bala nga def ci benn rek jàppal ne màggal nga màggal bu mucc ayib te ñu moytul li ñu sëñ bi woowul buñ ca dem Touba ga lay sëñ Touba wooñu nee na ba mu fa ñëwee sanc ko ñett a ko fa fekk ñett rek la fa fekk muy saawoo mooy yoon bi nga xam ne sàmmkat yi fa la ñuy jaare seen giréen waaye ndéef mooy li nga xam ne nag moom lay jaarale ci ginnaawam waaye nee na ay jinne kon sëñ Touba fekkutoon dara Touba ñett yooyu la fa fekkoon nee na saawo ak ndéef moom amul solo li am solo mooy jinne moom ñëpp a xam ne daa baaxoo lore sëñ Touba nee na ba ma ñëwee fekk jinne yi Touba dama leen ne yéen day fii sama dëkk la sama borom moo ma ko may tey jii la ma ko woon dama bëgg bu fekkee ne mën ngeen a dëkk ak man ak sama njaboot ci jàmm ngeen toog dëkk ak man ku ko ci mënul nag te xam ne saw lor mënoo koo téye ma mucc ci ak sama njaboot ak samay taalibe nee na daal di joxañ baaraam ne defal nii nee na keroog jinne yi xaaj ñaari xaaj benn xaaj bi fas yéene dëkk ak taalibe yi Sëñ Tuubaa yi ndax fas ñoo yéene lor kenn waaye beneen xaaj bi fa topp joxoñu Sëñ Tuubaa ba kon ñu xam ne du ay nit dong ñooy dem Tuubaa kon nañu xam nañu màggale koo joggi njëkk koo ne baal ma
yow yow mi ñu joggi balaa nga yëg ne joggi nañ la ki nga jog ki la joggi ne ko baal ma waaw taalibe yi noonu la ñuy def Sëñ Tuubaa dafa am wax ju am solo ju ma waxoon fa laay daanelee mooy dafa ne woon bu ëllëgee damay tiitaru ci kanamu gaay yàlla yëpp ñu ne ko waaw xanaa mooy julli gi nga julli ci géej gi mën a déedéet ñu ne ko xanaa doon gi nga doon Xaadimu Rasuul mën a déedéet xanaa tagg yi nga tagg yonent bi te kenn def ko mën a déedéet bu ëllëgee li may tiitaroo ci kanamu góor yàlla yëpp mooy samay taalibe bëggante gi ñu bëggante soppante gi ñu soppante joxante cër ji ñu joxante cër nga xam ne ñeneen ñu dul ñoom defuñu ko nee na bu boobaa loolu mooy sama tiitar te damay faral di wax ne nit ki boo amee koo fonk lépp luy tiitaram war nga caa sonn kon ñun amuñu ko dul Sëñ Tuubaa amuñu lu ko ëpp amuñu lu ko gën kon lépp luy ak tiitaram war nañ cee sonn loolu moo taxoon ñu ne nañu jàllale message bi yàlla def lewatal yoon yi ñuy dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm waaye lu ñu ci def rek muy jaamu yàlla nanguñu ko bi barakati Cheikhina al Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf wahab lana al maqarim al akhlaq maxaat tax bu bin bila siqaax yi dégg di ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waxee ci li nga xamante mooy matlabu sifaay sëñ Dame say kàddu yu mujj. ok asalaamaaleykum. ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. di nuyuwaat bu baax a baax plateau bi yëpp rek bàyyi ñu kenn. ñu ngi ko waxee woon rek ci commencement bi. di ko commencé ci njiit yi ba ci ki ci mujj. ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal suñu borom taxaw leen. te gën leen defal xéwal ñoom ñëpp rek waa daara ji yëpp rek waa Mbour TV. ñoom ñëpp rek ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. di siyaare bu baax sëñ Moussa Ndong mi nga xam ne mooy nekk bu baax. te gàttal. macha allah la ndeysaan. macha allah dañ koy ñaanal bu baax sa borom guddal aw xam ni. sëñ Youssou Sène mi nga xam ne. ñaare fu ñuy dem ci plateau yu mel nii. ñoo ci ànd. muy sama xarit bi sama wëllëre. ki nga xam ne mooy sëñ Asma Mouré. sama xarit bi sama wëllëre bu ñëwee ñu ba léegi daanaka. ñooy man la fekk ci dëkk bi. waaye fu ne ñoo ngi fay ànd. wax dëgg yàlla moom itam dama yóbbu ci ay bërëb yoo xam ne. bërëb yoo xam ne si moom rek moom mu sëriñ. macha allah maa ngi koy sant bu baax a baax. macha allah di sant techniciens yi ñoom ñëpp rek ñoom di sant. macha allah suñu borom guddal seen. amiin kon mbokk yi kon bu ko defee. yàlla bu baax di wax ne ngeen amoon seen émission Xidmatul Xadim di am aljuma bu jot. ngeen koy amee comme nii nga xamante ni dañuy def dara lu waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba waxtaane yoon yi waxtaane xaside yi ànd ko gaa yu baax ñi ku mel ni suñu Yuusu ñi nga xamante ni wax dëgg liñ ci jukki amul lenn lu ko gën a am solo waaye di ziaraat bu baax suñu daam mi nga xamante ni moom it njàng mi am na solo leer na nañ suñu aas ñu ngi di ziar bu baax noonu la ñuy ziare tamit di nuyu suñu technicien yi papa mi nga xamante ni wax dëgg moo ko Jeylaani ak soxna si nga xamante ni wax dëgg sànq ba léegi ñu ngi ci toog jàppal ñu li nga xamante ni moom mooy technique bi di leen ñaan suñu borom subhanahu wa taala yëkkati leen waaye noonu la ñuy ñaanalee soxna Issa li nga xamante ni mooy borom rajo bi borom télé bi di ko ñaanal mu yàgg ci lool ba fépp mu bëgg a yeggale li nga xamante ni moom mooy télé bi suñu borom subhanahu wa taala yeggale ko di nuyuwaat bu baax téléspectateur mboolem ñi nga xamante ni ñu ñooy seetaan li nga xamante ni mooy Xidmatul Xadim kon bu ko defee ñu jàppal leen bés incha allahu taala ak yeneen i waxtaan incha allahu taala ci safar yi nga xamante ni fas yéene nañ ko amee fii nga xamante ni mooy Mbour FM incha allahu taala kon bu ko defee rek dañuy wax ne nawaytu shukraka izal yawmi ya samadi yàllaahu zal hayni xabdarra wasini di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu